mais également ñu ngi nuyu suñu xarit suñu sœur ku nga xam ne si animatrice principale les amis de Ali Mané la bokk mi Amina Ba ñu koy wax Mina Ba mais fàttewuñu aussi les responsables yu nga xam ne ñoo jóg ko si village yi comme ce que mel ni ami si di ko féliciter si kaddu yu rafet yooyu di beral nuyoo nag suñu allié de taille l'homme du milieu, le défenseur infatigable de Ngoyane et du département, je veux citer Cheikh Sadibou Ba. À travers lui, nous avons suñu xarit suñu collègue monsieur Mbaye di le féliciter ci kaddu yi. Kaddu yi nag daanaka mënoon na yem foofu parce que l'essentiel Ousmane li wax na ko mais lu ma si wax mooy que ne ku ñëw xam cosaani Ngoyane xam ne si délégation parti socialiste ñëwee yoon la ñu wax fii sama wax nag maa ngi koy orienté si dalal xeli militant yi yéen a ko wax yéen a ko tànnal seen bopp ne Ali Mané mooy nekk seen candidat au niveau du conseil départemental loolu def nañ ko Taïba Niassène en présence du maire Habib Niass ne na ay nitam jàppale leen Ali Mané ci conseil départemental képp koo xam ne déggal nga ma te Habib Niass ku nekk xam ne mu ngi ci 3e mandat am boo demee Kaymoor loolu moo fa am nga dem Kër Maba Jaxu nga dem Poroxaan nga dem Ngayeen Sabax ak feneen foo xam ne nii ñoo tànnal seen bopp Ali Mané lu ko waral Ousmane li wax na ko bu ma waxee parti socialiste fii ci Ngoyane duñuy fàtte suñu leader koo xam ne tey parti socialiste def na fa liggéeyee muy le député Mamadou Wade di ko ñaanal yàlla fu mu tëdd mu nekk lu sedd ci moom mais aussi duñuy fàtte suñu camarade suñu tonton Sambou Oumani Touré ñooñu tey boo leen amee ci région Kaolack ci parti socialiste boo ñëwee Ngayeen war nga am un leader boo xam ne nii kenn du naaxalee ndax ci parti socialiste la bokk wala bokkul ci te Ali Mané man maa ngi ko xam depuis 96 université maa ko fa jiitu ba muy ñëw casquette yi parti socialiste la ñëwee yor na teraangam mais ndimbal lenn rek laa ci wax dañ koy tudd rek mais xamuñ njëriñ bi mbiri ambulance bi tey ñaata doomi aadama la ñu sauvé yoo xam ne tey su ambulance amutoon si dëkk ba ñu loru si yoon bi ñooñu yaakaar naa ñaan googu bu ko seen borom nangoo rek Ali Mané kenn du xëccoog moom département bi parce que ñaan gi dem na. beneen bi mënoo dajale 50 talibé cheikh nga yóbbu leen Fass man am na ko ma si waxtaanal mu ne ma ñaan gu mel nii ma mas ko tibbee sama xol masuma ko def fenn dem leen tëdd nelaw Ali Mané kenn du xëccoog moom mu gaaj am gàcc. kon nag ngeen xam ne suñu candidat na ne lu ma leen wax nii barki démb si guddi laa si waxtaan ak moom démb bureau politique baraam mi mu ngi fa woon bureau politique parti socialiste dirigé par Aminata Mbengue Ndiaye Ali Mané na ne parti bi bu déposé caution 15 millions yi incha allah rabbi biñ ko tànnee ak buñ ko tànnul yëpp il sera candidat au poste du conseil départemental te lu ma si neex nana ma ne lu ma leen wax nii waxtaan boo xam ne la vendredi si guddi la vers minuit mu ne ma jàppal ne Médina Sabax bokk na si commune yoo xam ne sama bu ma tëddee nelaw parce que xam naa danaa ko gagné kon nag Ali Mané su waxee loolu tey ñu ñëw Médina Sabax fekk fi lii suñu xel dal na kon nag Médina Sabax d'accord ngeen ne da ngeen teg Ali Mané conseil départemental incha allah rabbi commune bi nag lu mu ñuy wax ñun dañuy déggee ndigal buñ si tolloo ku ngeen tànn ne moom ngeen def seen candidat rek ngeen waxtaan ci ba juboo muy responsable parti socialiste fi nekk yëpp ak moom sa bu samb sa moomeel bu ngeen waxtaanee ba juboo ki ngeen tànn rek Ali ànd si yéen mais tey lu ñu indi mooy ne Ali Mané moo nekk candidat conseil départemental bu commune Médina Sabax loolu nag da ngeen kay jëfee liggéey bi dafa door a commencé incha allah rabbi lépp loo xam ne nii lu ñuy dalee si département Nioro la
Médina Sabakh moo si juutu ndax icône la si parti socialiste dalee ko si Mamadou Wade Salim Mbaye Sam Oumana Touré ak tey ñoom Barab ak ñoom Amina ak ñoom Youssoufa May loolu rek laa bëggoon wax di gërëm ñëpp.